ñu defar ko fii lu fi yaaxu ñu defar ko ah ñu defar ko fii lu fi yaaxu ñu defar ko defar ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki patriotes yi maa ngi leen di indil benn nouvelle boo xamante ne naka ñëpp tas du xool ngeen audio yi di Mansour Faye di génn li tax mu wax ko ñeme loolu seetaan leen vidéo bii ngeen déglu ko bu baax. chinois yi dañu créer benn logiciel boo xamante ne nii boo nee logiciel bi mën na jël sa baat nga bind yow li nga bëgg mu wax ko te day mel ni moom. na ngeen déglu bu baax vidéo bi c'est extrêmement dangereux waaw moo tax tey jii lu ñu leen génnal ne leen Ousmane Sonko la na doon vidéo waaw ku xam foo ko mën a yóbbu am na Sénégal Sunugal 24 am na benn site bu ñuy joxe. nañu nekk ci kii bi Dakar fii xool nan lañu mën a def ba jotal leen ci message bi ñu teel a gàttandu Mansour Faye c'est important. Officiel qu'a mis en place la société Baidu, le numéro 1 chinois des internets vient de mettre au point un logiciel capable de cloner des voix humaines. waxtaan boobule moom ci boppam am na benn élément sonore moom moo ko def am na te fan yii passé loo ko def te ci biir élément sonore boobule. moom ci boppam nangu na ni audience bi am na wax na kañ la ak wax na ku ko fekkee loolu nag comme yoon may ma man ma génne ko dama koy ñaan moom ci boppam bu mu autorisé ma bu ko fekkee bëgg na ko mën ma. Alors, comment ça marche? Moi, je trouve ça très inquiétant déjà. Bah oui, et vous avez bien raison de vous inquiéter. Je vous explique. À partir d'un échantillon de voix très bref, le logiciel parvient à reproduire les intonations, les accents et les particularités de cette voix. À partir de là, et c'est encore plus flippant, l'algorithme est capable de générer de nouvelles paroles, celles que vous voulez, comme si la personne enregistrée à l'origine... Je vais faire attention à ce que je dis. Hein. Vous faites bien. J'ai pas envie de me faire cloner la voix. Je suis accusé qui a déjà changé de voix. Mais on change tous là. Oh. Alors c'est flippant, mais c'est pas vraiment nouveau, puisqu'en 2017, la start-up canadienne Lyrebird avait pu, grâce à son logiciel, reproduire à la perfection la voix de Donald Trump. Écoutez, c'est bluffant. In addition to other options, stopping all trade with any country doing business with North Korea. Alors, Donald Trump, un petit truc il y a la réverb, mais c'est quand même mais très imaginez étonnant. Si vous voulez faire croire à un enregistrement clandestin, ça passe très bien. C'est problème. exactement la même voix. Donald Trump n'a jamais prononcé cette phrase. C'est le logiciel qui l'a générée. Seulement, à l'époque, pour obtenir ce résultat, le processus était plus laborieux et l'algorithme canadien avait besoin d'un échantillon de voix de 30 minutes pour cloner une voix. Alors qu'aujourd'hui, le logiciel chinois dont je vous parle clone les voix en 3,7 secondes seulement. Putain, je ne dis plus un mot, c'est terminé. Moi non plus, je vais me mettre à parler comme ça, François Cluzet. Bon, mais alors quel est l'intérêt? Et dans son communiqué, Baidu a expliqué que cette avancée va permettre de personnaliser les interfaces humain-machine, mais beaucoup s'en inquiètent et pensent que le clonage de voix, c'est surtout une grande porte ouverte à la falsification de faux documents et la création de fausses déclarations. Et dans une époque qui baigne dans la fake news, c'est pas forcément une bonne nouvelle. Alors, rendez-vous compte, en clonant votre voix, Daphné, je peux vous faire dire n'importe quoi. J'ai d'ailleurs... defar ko ñu defar ko fii lu fi yaaxu ñu defar ko